mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñëwaat nañ tey ci suñ yóbbalu màggal gi waaj màggal gi jëm bés ba incha allah waaye di ko yóbbaloo ci mbindam sëriñ bi ak lenn ci li mag yu baax yi wax ci moom. tey mbind yi juróomi bayit yi ñu jël incha allah Sëriñ Tuubaa dana ci wax ci ñenn ci ñi nga xam ne dañoo mel ni ay mbiram neexul leen waaye li leen yàlla di defal waaye ñi nga xam ne nag Sëriñ Tuubaa da leen neex li leen yàlla di defal. ahmadu nee na alamu man xasada nii laa yansarim wa bisru man yuxibu nii laa yanxarim. nee na méttitu ku ma añaane du dakk mukk waaye mbégtem ku ma bëgg it du jeex mukk. mu waxit ne inna lazina yaba sururi yakmadu ama lazi yatlubu fa yaxmadu. nee na képp koo xam ne sama mbégte neexu la dangay bañ lu ma bégloo. nee na kooku ci naqar ak coono lay dëkk waaye képp kuy sàkku sama mbégte kooku ci cant rek lay dëkk. mu ne lu kulli man lam yaxwani nadaama dunya wa oxra ma malqa adama. nee na képp koo xam ne samay mbir neexu ko ci rëccu rek lay dëkk. nee na àdduna ak alaxira lu muy dajeel ay coono rek lay doon ak lu ko naqari maanaam day sax ci nekk ci coono ak i naqar. nee na rajaa u man xaalafa ni muxayyabu bi man atat minhu illaya xuyabu. nee na képp koo xam ne dafa jóg wuuteeg man nee na yaakaaram dana yàkkeeku. nee na ci barkeb ki nga xam ne daraja ki nga xam ne moom moo uññi yu feeñ ya moom moo nekk sunu borom subhaanahu wa taala. mu ne jazaau man kaabadani niiraanu wa ajruhu xizyaanu wa xusraanu. nee na képp koo xam ne da ngay xëccoog man nee na sak pay moom moo nekk sawara. nee na képp kuy xëccoog man sak pay moo nekk sawara. nee na teyit àdduna ak alaxira da ngay dëkk ci gàcce ak pertement. yaquudu man xaalafani l xilaasu li mawdiin li ahlihi dilaasu. nee na képp koo xam ne nag yow danga wuuteeg man dëppoog man waaw dangay xëccoog man waaw su ma ne lii nga wax lee wala ngay jéem a teg dara ci samay mbir nee na kooka ëllëg bu faatoo danañ ko yóbbu ci bërëb yeew ko fa boole ko ay malaaka yooyu di ko dóor ay koppeñ kon loolu mooy liñ indi woon tey ci mbindum sëriñ bi ne sëñ Musaa Ka nee na ko maqaamaatuka xaabat liman tajalla anil jiili fa waylun liman tawalla. karaamaatu rijaaley sa mbuubitum néeg palaase ñu war a màggal la say goney toog. maqaamam jeylaaney sa tàmbalek peeñ karaamay tiijaaney sa ban bi ngay xeeñ. karaamaatu junney déeg mbootu tey foor ci sak raw nga ko làqoon te taxtu laa foor. ma sampab laaj foofu di laaj kan moo xam Sëñ Tuubaa ana lu ko taxa foor ba mu raw gaa yi yëpp mu dimbale ñu ci incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Maxtaar Fall yàlla na fi yàgg te wér.